الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu Kashfu Shubuhaat yëpp. mu mel ni vidéo bi déglu nañ ko ba mu xaaj, xam naa dinañ mottali li ca des insha allahu taala. liñ jot a déglu muy wax yu yéeme yoo xam ni yambar yu bari ma gis fii ci whatsapp bi dañ ko daan weddi, daan wax ni loolu yéen a ñu koy waxal waaye ñun duñ ko def. tungu ne nag du teew ñuy nataal, ndax jotaay bi yaakaar naa ñett nit ko seq, ñaari góor benn jigéen. bu ngeen dégloo ki yor micro bi di wax, keneen ku góor ki koy tontu léeg-léeg am na foo xam ne ba mu fa tolloo dañu ko ñun diw sàngam lebalunu danoo moom, ki ci des ni ko waaw. kon lii pas-pas la ci ñoom, yàgg naa leen ko wax. yaakaar naa démb rek waxtaan nañ lu mel noonu fii. am mbokk mu ma doon wax ni leen am na ñoo xam ne bu ñuy julli duñ jublu penku waaye dañuy jublu ca jumaa ja, ñu di ko weddi. waaye lii moo gën a garaaw julli jublu ci jumaa, mooy toog ci plateau daan ni sa moromub jaam moo la moom. te moom googu nag moomuk pas-pas la, nekkul nag ay di foo naan diwa ma moom ak yooyu, déedéet. pas-pas la, pas-pas la. maanaam dañ koo gëm ñoom, dañoo gëm ni waa ji moo leen moom. ndax loolu da ngay dellu ci téere yi léeg-léeg di fekk waykat yi di ko bind naan diw sàngam yàllaa ko woo ba mu wuyu ko mu ne ko demal raasi diw jox ko say pexe ndax moo la moom. yooyu da nga koy dégg. kon dañoo am pas-pas ñoom gëm ni seen moromub jaam bii moo leen moom. muy lu garaawa, maanaam bëgg nangu moomeelug yàlla gi jox ko sa moromub jaam. loolu nag moo leen di të. xam nga ki toog ci plateau naan diw sàngam mooma moom, kooku moom moo ci ay alcool rek. waaye wax ni diw sàngam mooma moom taxul diw sàngam moom la. te diw sàngam moomu yowmal qiyaam bu ngeen dekkee da nga xam ni moomu la, ndax moom ci boppam da lay daw. aleykum salaam wa rahmatullah. wa yowmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, loolu alquran nañu ko jàngal. gaa yi ngeen di jéem a bokkaaleeg yàlla ba naan ñoom moom moo leen moom, buñ dekkee moom da leen di weddi. moom ci boppam day weddi bokkaale yi ngeen ko doon bokkaale. wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, day weddi ba mu set. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. taxaw féeteerlu naan sa moromub jaam moo la moom, booba daa fekk ne malaakal mawtu daa yegg seegul rek. yal na nu yàlla musal ci loolu. ñun day ñu ngi seere ni yàlla subhanahu wa taala moonu moom mooy sunu borom, ñu ngi seede loolu. ba ca des ndaka noonu ci xeetu njombe yi nga xam ne ñu ngi koy wax di ci réeral askan wi te jàpp ni li ñuy wax lu jëm fenn la, te muy waxi bokkaale, waxi biddaa, mooy di seedeel ay nit yu fi jaaroon loo xam ne du diine. mooy bu ngeen ko dégloo nee na ñoom seeni mag ñoom bu Tabaski musaana jot ñu yor ñaari xar, dañuy rendi benn ba ñu denc ko ba seen bis bi ñëw. nee na ña nga xam ne benn xar rek lañ daan yor duñ ko rendi, dañ koy denc ba seen bis bi ñëw. seetlul wax boobu. moo ne yambar yu bari ci WhatsApp bi daa yàgg nañoo weddi wax boobu de. yambar yu bari ci WhatsApp bi gone yu sufiyanke yu bees yi soo waxee lu mel noonu dañ koy jéem a weddi. kon da ngay daal di gis nit ñi yàgg nañ leen a réeral. léegi kii lan la ci teg? nee na ñoom Tabaski defalu leen dara. allahu akbar. ku ne xam na ni Tabaski ab bis la rek boo xam ne dañ koy takk di ci repéré wu ci aw weer, bu ñëwee ñu ni weeru Tabaski gaa ngi nii. mais xaqiqatan jëmmi Tabaski ab jaam képp la bu yàlla moom. waaye wërsëgaluñu ko nag muy yawmul adha, iidu yawmul adha, bisub Tabaski. loolu ab jaam la bu yàlla bind nga xam ne aw weer la ci weer yi. waaw dul xijja
aw weer la ci weer yi bu weer wi ñëwee ñu xam ni weer wii mooy weeru tabaski jullit ñi daal di xam ne yàlla wërsëgal na leen aw feet ñu daal di jënd seeni xar xotti seeni yére dem ca julleekaay bi julli daal di rendi seeni xar daal di lekk seenu yàpp loolu ab jaam la ni ñu nekk ay jaam waaye kan la bëgg a wax mooy yàlla moo tax mu naan tabaski defaluñu dara ça veut dire que ki la sant tabaski gi kooko defalu leen dara moom loolu mooy jubluwaayu wax ci ça veut dire que borom tabaski gi ci boppam maanaam ki tax ñuy tabaski kooko defalu leen dara ndax tabaski kan moo ko digle yàlla subhanahu wa taala moo ni tabaski leen rendi leen ay xar ci bisub tabaski tuural leen ma deret ci bisub tabaski dem leen ngeen julli ñaari rakk ci bisub tabaski loolu ndigalu borom asamaan ak suuf la ci alquran allahu akbar léegi moom lan la wax suñ musaana am benn xar dañ koy denc ba seen bis ba ndax tabaski defalu leen dara maanaam daa di saboote tabaski du caageenu jëmmi tabaski lay saboote waaye borom tabaski gi ci boppam la bëgg a saboote moo tax mu ni tabaski defalu leen dara kuy borom tabaski gi yàlla subhanahu wa taala borom asamaan ak suuf kon ñi seen tolluwaay ci ak réer foo ko takk weesu na ko maanaam ñall woo xam ne bala ñoo mën a wax dëgg ba kontaan ñoom dañoo weddi yàlla kuy borom xel nag laa wax tey maanaam tey bàyyi xel dëggantaan ñoom ni ñuy waxe ak fi ñuy yóbbu seeni wax kuy borom xel boo leen dee déglu dëgg da nga xam ni ñii ñoom bala ñoo kontaan ñoom dëggantaan wax ba taqaaju reetaan kontaan dañoo weddi yàlla weddi gu leer nañ yëkkati ab waajoo xam ne ab jaam la ni ñoom ci la ñu doog a kontaane ñoom ndax xoolal kii mi ngi daaneel mboolem li jullit ñi bokk muy tabaski di feet gi gën a màgg ci feetu lislaam nga xam ne ci ab yonent la wàccoon di ak waxyu yàlla wàcc ci ay aaya wax ci jullit ñëpp ànd maase di ko def moom mu ñëw dajji ko moom daan ni ñoom tabaski defalu leen dara ça veut dire que borom tabaski defalu leen dara di jéem a saxal loo xam ne ab biddaa la di ko réel naan képp ku lebi xar tabaski war ngaa mën a lebi gëléem def ko ci seen bisu biddaa boobu ñii fii la seenu réer toll naka noonu li mu wax ci seen bisi bopp yi nga xam ni xéewal gu leen yàlla di jox maanaam ngénte nga am ko wala nga am céet wala nga am dëj wala nga am ay xew-xew yoo xam ne mooy yu naturel yi xew ci diggante nit ak nit mu ni ñoom seen bisu bopp yooyu dañ ciy def boo amee ngénte ko boo amee céetal boo amee dëjal mu ni lu tax ñoom seen bis yooyu ñu ciy def ba pare bisub diw sàngam ñoom duñ ci def kon daal boo fekkente ni da ngaa am xew moo xam ngénte la wala céet wala dëj boo ci defee bu bisub biddaa bi ñëwee dañ cee war a def lu ëpp la nga defoon ci sa bis yooyu te xamul ni ngénte xéewal gu la yàlla jox la mooy dalaa jox doom nga war koo teral kooku dalaa war sa doom da nga ko war a teral rendil ko gàtt céet wërsëgu la yàlla jox la sa moroomu nawle la jox nga war koo teral rendil ko gàtt toggal ko woo nit ñi ñu ñëw daje fàttali ko yàlla subhanahu wa taala lekk ci xéewalee tasaaroo daal di doon ay seede ca céet ga xam ne yàlla dénk na la soxna dëj ndaka noonu nit ki daa faatu doomu aadama yi war nañoo daje taxawu ko ña mën a sang ko indi ko ci kanamu jullit ñi ñu jullee ko gunge ko yóbbu ko ca bàmmeele ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala buñ noppee tasaaroo su fekkente ni dem na ba am lu mënta ñàkk mooy mbokk ya jóge ca àll yu sori yi ñëw ci dëkk bi dëj bi am nga xam ne ñoom mënuñoo delluwaat ci kër gi la ñu ne ñooñu faaw nga toggal leen waaye dajaloo di xaxaloo nag moom amul ci lislaam yii nga xam ne sa mbiri bopp la lu naturel la di ànd ak société bi di dox mu ne moom loola ñoom buñ ko defee bu seen bisu biddaa bi ñëwee war nañoo def lu ëpp lañ def ca loola li mu bëgg a jàngal nit ñi rek mooy ñoom seen bisi bopp yi maanaam seen mbiri bopp yi amul solo te moo ne loolu dañ koy dund ñoom
boo demee ca dëkk ya da nga fay gis ay nit ñu tumuranke ñu sonn ñoo xam ne ñeneen yilif alal ju bari leen yor waaye duñ ko nangoo def ci ñoom xattaa bu ñu feebaree dañuy bàyyi ba bis ya ñëw ñu puukarewoo bis ya di rendi ay giléem ak xar ak gàtt lu ne ñu dugg ci te waxtu wi ñuy def loolu su bisub biddaa bi passé une semaine nit ñi commencé nekk ci mbedd mi di ñaan fii may wax ak yow bisub dimanche bi boo fa demoon gone yu góor yàlla karak seeni caaya di tàllal seeni loxo naan dañuy ñaan ak maire yu màgget yi buntu jumaa yeeg buntu marché yeeg buntu daara yeeg route nationale 1 beeg day fees del nit ñi lal seeni saaku di ñaan di yalwaan ci situation bu mel noonu ngay gis ñoo xam ne dañuy jël alal judul jeex di ko yàq ci ay bisu biddaa te bu fekkoon tey dañ ni damay def lii te yàlla tax sax nag waaye damay def ngir diw te xamuñu ni diw yoruluk fay gi ci yàlla subhanahu wa taala la nekk yàlla mooy fay moo tax booy def defal ngir yàlla mooy fay waaye nit ñi amuñu fay ndax kenn ku nekk ci ñun yowmal qiyaam boo dekkee la nga yor du la doy ku mën a doon nag ci nit ñi dañ ko bàyyi xel baax a baax a baax a baax naka noonu yi tamit nag boo demee ba ca jeexantalu vidéo ba ma ngay wax ca alal gi nga xam ne nit ñi dañ koy yëkkati di ko joxe waaye ngir nax askan wi bu bëgg leen a gëmloo ni doomu aadama ji li nga yor lépp da nga koo war a joxe ci seen bisi biddaa yooyu loo fa bàyyi rek alag na la maanaam loolu dañ koy dóore ñoom ñi nga xam ne amuñu xel waaw dañ koy naxe ñi nga xam ne ñoom jànguñu ba noppi fas yéene toppi dañ koy naxe ñi nga xam ne ñoom xamuñu dara ci mbir yi xamuñu dara ci diine ji waaye nag fas yéene nañoo toppe moo tax ñu leen bëgg a gëmloo ni diw sàngam nee na kat alal ji soo ko xasee yor boo ca génnee tuuti joxe la ca des alag na la loolu ay naxaate rek la loolu jëmul fenn loolu ñi ciy nax rek mooy sama classe gi nga xam ne xamuñu dara maanaam nag ci nit ñi récupérer liñ yor lépp waaye nag ci stratégie waaw mooy dañuy jël benn waay yoo xam ne jaaroon na fi faatu na bu yàgg nga xam ne moom mënatut a ñëw di weddi ñu ni waa diw sàngam de nee na woon lii ngeen di joxe day boo joxee tuuti bàyyi tuuti la nga fa bàyyi alag na la xoolal wax jooju yow yéemu woo ci ki bàyyi julleeg woor nga xam ne dañoo am nas yu wér ci alquran ak sunna yu ñuy xamal ni ñàkk julli ak ñàkk woor day alag doomu aadama bi day tax doomu aadama ji tàbbi sawara day tax nit ki torox ëllëg ñu am ay nas yu wér ci doomu aadama yi nga xam ne dañuy féttéerlu yor ñeenti soxna wala yor juróomi soxna mbaalu ko ëpp wala fukk ak nangam ñooñu day ci ay bàkkaar képp lañ ne ci njaalo mu ñuul kukku lañ ne loolee da leen di alag ñu am ay nas yu wér ci alxuraan ak sunna yu ñuy xamal ni bokkaale day tax nit ki dem sawara yooyu yëpp tey nga toog ci plateau nekk ci yoon wu mel noonu ak bokkaaleeg ëppal ci ay soxnaak xaabaabal ci ay wax yoo xam ne amul cëslaay ci diine bàyyi julli bàyyi woor di yàllaal ay nit nga toog ci yoon wu mel noonu amoo tiitaa ngay mën a delloo nit ñi ci yàlla lu dul naan da ngay encouragé ñay def loola di leen gëmloo ni ku yor sa alal boo ca yëkkatee tuuti joxe ko la ca des alag na la ça veut dire que di leen joxe lépp bu leen bàyyi dara lépp ay xeeti wax la yoo xam ne maanaam dañ koy naxe ñi nga xam ne amuñu xel te topp ci seen gannaaw loolay waral léeg-léeg nga gis mag moo xam ne ba mu nekkee gone la nekkoon ak ñoom moo xam dañ naan ko dañ lay tarbiya moo xam dañ lay yéegal danañ la wàcce moo xam xeetu tur wuñ ko mën a jox bu ko defee nag di ko utiliser tey fi mu toll nii boo demoon ci seen penc yi ci taatu garab yeeg garab yi ne ci buntu jàkka jeeg garab yi ne ci buntu kër mag moom yeeg garab yi yàgg yooyu ne ci penc yi paa yu màgget yooyu ngi gis ci taatu garab yi ñu soonu
nga xam ne daanaka mën nañoo xëy soo ba ngoon toog ci taatu garab yi sol seen benn xaftaan seen benn caaya seen karaw yu weex tal nga xam ne ñoom amatuñ soxlay àdduna boo leen rombul may leen ab téeméer wala 1000 francs foofee la ñuy toog ba lekk fekk leen fa ñu xéewlu ñëw wéeruwaat ñooñu nga xam ne dañoo perte seen àdduna complètement amuñu xam-xamu diine amuñu alal lan moo leen ko yóbbe mooy nax guñ leen naxoon bañ nekkee ay gone naan leen dañ leen di tarbiya ñu nekk ci tool yi ñu leen di defi jëwrin di jariñoo seen kàttan bën xëy gaare waaw nga xam ne duñ am njaboot duñ am alal duñ am xam-xam fan la ñuy mujj benn bis la ñu xëy xam ni ñii seen kàttan jeex na wala ñu jekki-jekki benn genre feebar dab leen boo xam ne mënatuñoo dem ñu jekki-jekki ni leen wàcc nañ leen waaw daal leen wax ju yéeme joo xam ne ni la àjjana nga jëm malaaka sàngam ñëw na fi bis sàngam ni ma texe nga wala bis ni ki tey seexal nañ la bàkkaar dootu la taq wàcce nañ la nga ne ci kër gi mënatoo ñibbi sa say bokk parce que say bokkatu leen ay vitesse léegi li ngay man mooy toog ci biir dëkk bi boo xëyee nekk ci penc mi bokk ci paa yooyu nga xam ne dañuy xëy di bale penc mi ak takk seen digg yeeg naan summi leen dàll yeeg toog leen ci suuf ak ay xeeti musiba ngay gis yoo xam ne la koy waral mooy situation yi waa ji di nettali mooy jël nit ñi di leen endoctriner gëmloo leen ni li ngeen yor lépp da ngeen ko war a joxe jóg faxasu dem bu kenn laaj yooyu nag ay xeeti wax la ñuy ràbb ñoom di la ko gëmloo ni la waa ji moo la moom bëgg laa gëmloo ni la boo ko xoolee texe boo ko gisee texe bu la gërëmee nga texe bu la doomam gërëmee nga texe bëgg laa gëmloo ni la da ngay mel nim néew ci kanamam bul wax bul laajte bul diingat yow neel cocc aw ci yoon wi loo liggéey dee ko joxe del raam del sukk del bërëngu del sëgg del boof boo toogeek moom bu ko xool del damm say bët yooyu yëpp ay xeeti dóor la yoo xam ne ñoom ñoo koy organiser di ko teg ci noppi nit ñi di leen ko dóore yow mi amul xel nag da nga naan ñii de dañoo yegg ñoom gis nga ndaw si ci wet gi moom di tawi naan loolu de tolluwaay la bu waa ji dóoree ay dóoram mu ni loolu de tolluwaay la waaw xoolal fa mu toll loolu de ab soññee la yooyu xeeti dóor la yoo xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoo koy dóor ay stratégie la stratégie communication la ñuy def nii di dóor waaw di waajal bagage yi di nax gaa yi nga xam ne jëmuñu fenn xamuñu dara mais nag yor nañ lan yor ñu bëgg koo nangu ci nanguwun woo xam ne nanguwun wu set lay doon te duñ ci feeñ moo tax ñu leen di dóor nii di leen meeb waaw loolu mel ni mool yi tey bu ñuy dem géej noonu ñuy meebee jën wu mag wi nga xam ne dañuy jënd aw yawoy ni ko tikk ci digg bi lonk ci oos gi sànni ko ci biir géej gi bu ko defee nag yor caas gi di kor waaw bu yaranka gi ñëwee jàpp ci ñu ko fëccët tukkal ko oos gi daal di koy jam wala bu jën wi ñëwee jàpp ci ñu tukkal ko oos gi jam ko loolu ay xeeti dóor la yoo xam ne mool mi da koy dóor waaye yabooy woowa muy sànni ca biir géej ga xam nga ni du yabooy wu mbëgg mais da koy dóore da koy naxe jën wu mag wam soxla bu jën wa gisee yabooy daggati yabooyoo jàpp ni lii kaañ la mu dem log ko nag bu ko defee bu ko logee mool yi tukkal caas bi daal di jàpp oos gi jàpp ca jën wu mag wa mu xëcc indi te bu jën wa bu xamoon ni bu ko sexee ñu jàpp ko du ko sax kon ñii ay dóorkat lañ ay caaxaankat lañ yoo xam ne dañuy nax askan wi di leen gëmloo ay biddaaki bokkaale waaye nag di récupérer waale seen alal ndax ki ñuy wax naan jox nañ ko nguuru asamaan ak suuf wala xéewalu asamaan ak suuf li lay xamal ni du dëgg mooy ñoom ci seen wàllu bopp coono yi ñuy nekke ngir nax nit ñi pour ñu indi seen alal bu fekkente ni yow kay nit ki jox nañ ko nguuru asamaan ak suuf njariñu asamaan ak suuf yëpp moo ko yor mais lu jar kon nit ñi di wëlbatiku di daw di ko jox alal ki yor nguuru asamaan ak suuf tey mooy joxe moo tax comme yàlla mi yor nguuru asamaan ak suuf moom mooy joxe moom kenn joxu ko dara inna allaha huwa razzaq dhul quwwatil matin fële mu ni wallahu huwa alghani ya ayuha nnaasu antumul fuqaraa ila allah wallahu huwa alghaniyul hamid yéen nit ñëpp da ngeen a ñàkk jublu yàlla amu leen yàlla mooy borom koom gi mooy borom cant gi yàlla ci boppam mooy joxe waaye nit ki yow boo ñëwee ni moomoom nguuru asamaan ak suuf ba mu leer naññi ñëpp di dégg yàlla jël na nguur gi jox na ko diw yàlla lim baax le woon lépp jox na ko diw ba noppi nag naan nit ñi dee leen indi
loolu yenuwul maanaa kon borom xel yi dañoo war a yow dafa jot loolu yenuwul maanaa segam nit ki moom nguuru asamaan ak suuf yor na ko ba mu dëgër moom xéewal gi kon moom moo war a wëlbatiku di séddale waaye kenn waratu koo sédd parce que xéewalu asamaan ak suuf moom ku ko yor waratuñ laa jox dara moo tax yàlla mi yor xéewalu asamaan ak suuf soxlawul leen kenn joxu ko mooy joxe maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yut'imun inna allaha huwa razaq gis nga ko yàlla soxlawul ci ñun ñu jox ko wërsëg wala ñu di ko leel moom ci boppam moo ñuy leel moo ñuy jox wërsëg kon ñii ay naxaate kat lan yoo xam ne ku leen moytuwul wallahi alazim da nga réccu àdduna ak laaxira yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala musal lii benn genre lobby la rek boo xam ne ñi ciy jekku ñoo ciy jekku mais ñi ëpp ci biir bagage yi ay way coono lañ ay way ñàkk lañ soo ko weddee demal ca dëkk ya nga xool réalité la yéen nit ñi di dund waaw situation ba ñàkkum ndox maag ñàkkum dépasse maag feebar mu metti maag coono ya ñàkk transport baag raj-raj looga ca marché yaag nga xool ko nii di ko gis nii nga xam ni ñi ëpp ci ñoom ci ay coono képp la ñu nekk wallahu almustaan yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala musal ci ak réer waaye musal ñu ci gaa yi di réer di réeralaat wallahu aalam